بشير ساعة كل مهرة مده محلدا والحلم واسحيا ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale contacte leen Khadim Ndiaye. Seydina Omar ba nga xamee ne léegi doxoon bu guddi mu ñëw fekk ndaw si nga xam ne daa néewoon doole léegi doom yi xiif amul lu mu leen jox mu tàngal ndox bañ nelaw Seydina Omar yi ñëw ba fekk ko fa gone yi di nelaw mu gis ci leen ay tàkk mu ne ko lii du ci nekk mu ne ko ndox mu ne ko ndax la mu ne ko xale yi dañoo xiif te amul lu mu leen jox mu ne ko taxat mu ne ko takat président Omar moo ñu seetaan nii moo suñu président waa mi ñuy seetaan de Omar na ko déet ma lu mu war xam ne ko yow président xamul yëgul lii mu ne ko da ko war a yëg ayata walla amrana wa yaxfalu anna mu ne da ngaa bëgg léegi moom mu doon suñu président ma te xamul liñ nekke du yoon kilifa diine gu ne da ngaa war a xam li njaboot gi nekke femme gi ilsaam yi la obligatoire la kenn du lay ëllëg nga ne xaw ma ko de loolu lay président bu nekk amoo lay ëllëg nga gis man mii amoo lu ma lekk amoo lu ma dund wala ma xiif ëllëg ñu laaj la ko nga naan yëguma ko woon président da ko war a yëg ndax dañ ne dafa am ay place yu mu jaar président am na premier ministre am na ministre de l'intérieur am na gouverneur am na préfet am na sous-préfet am na chef du village ak maire nag ku nekk def li mu war a def kon képp ku am problème président da ko war a yëg bu ko yëgul nag moom lañ koy la ëllëg moo tax ndaw si dana see ba ko Omar ne ko Omar yëgul lii mu ne ko lu tax da ko war a yëg ndax ay tawalla amrana ndax dafa ñëw doon suñu président waaye falu an naa te xamul li nekke da ko war a xam di da ko war a xam force maa ngi leen di xamal ne képp ku nekk lañ ña nga jaboote nga naan xaw ma yow ma koy amal loolu la ci génne loolu la ci génne de déedéet kon nañ ko bàyyi xel muy kilifa diine gi muy président bi muy képp ku njaboot rek sa njaboot googu yow yaa ko war a responsable da nga leen war a sàmm di xam te lañ nekk mu ne wal musaawaat nit ñi tam dañoo war a yem ka asnaa ni mus maa Salmaan al-Farisi Seydina Omar dafa ne ci jumaa ji du xutba daa ne ismahu wa atihu Salmaan jug na ko lam nasma wallahi laa nasma Seydina Omar ne teg daa ko li ma laa tasma yaa Aba Abdallah mu ne ko lu tax doo déglu mu ne ko lan ne ko yow da ngaa yaakaar da ngay bëgg toog suñ kaw mais yow doon président tax nga jàpp ne yaa lu gën mu ne ko ci la mel mu ne ko yaa ngi di sol ñaari mbubb te ñun ñu ngi ne mënuñoo am menn mbubb ñii amuñu mbubb ñii menn mbubb lañu am yow nga yow sol ñaari mbubb ndax doon président rek Seydina Omar ne teg daa ne ana Abdullah ibn Omar mu ne ko maa ngi nii mu ne ko mbubb mi mu mee sol ci kaw kooku moom mu ne ko huwa lii yaa amiral mu'minin mu ne ko maa ko moom de mu daal ne Salmaan mu ne ko bul yàkkamti mu ne ko déet damaa amoon bu moo xam ne dafa tilim te ràpp maa ko fóote sama mu fóot ko ba pare ajuma jot te wowut ma ñëw ci Abdullah ibn Omar ne ko abal mbubb ne ko mbubb yi moo ko man moom ma ko mu ne ko waa kon ne léegi waxal ba waxee dañ la déglu loolu mooy démocratie waaye fii ne bu président doon wax dong wala kii nga wax rek ñu ërtël la li tax muy wax ci kaw bu président di wax président mooy la loo xam ne boo ko doon tey boo liggéey doo ko doon nag mbubb la mu ñu solo ko suñu rek te loolu day loo xam ne ni day jikko ju rafet loo xam nit ki da ko war a am wala fa mu ne wala xayaa xool leen mbokk yi kersa ni mu néewee léegi lu la neex wax lu la neex def te du mujj fenn lépp loo xamul wax loo mënul def loo moomul jël te du mujj fenn waloo fa bil ahdi nag ak nag maanaam léegi di sàmm say kàddu sàmm sa kàddu moo jafe boo déggee coow ñu naan troisième mandat mooy la maa waxoon waxet waaye ku ne la nga waxoon boo ko dëggalee rek jàmm ne bay kon nit ki def waaw foo bi la ahdi inna al ahda kaana mas'uula nit ki dafa war a sàmm kàddoom as góor day sàmm kàddoom moo tax dañoo wax ni maanaam léegi jikko yu rafet dañ ne jikko yu rafet maanaam da nga koy tënk ci ñett ci fukki yi waaw fukk la
mu ne alaamat usul xubs xasul xisaani xillatul xilaaf néew ak wuute waaye koo xamee ne fu nit ñi jaar nga jaar fa ca des lu nit ñi wax nga wax la ca des rek ngir bëgg werante rek loolu as góor du ko def baaxul waxusul insaaf mooy la ñu waxoon fële ca àddulu ba rek moo ñëwaat fii nit daa war di maandu te rafetal ak maandoom lépp lu mu xamul bu mu ko wax lu mënul bu mu ko def lu moomul na ca maandu bu amee rek jàmm ni béy mun nga wa tarku talabil asaraati am na ñoo xam lu bu ñu xëy sooba nga lu ñuy defa topp grand place yi rek ngir di xool ay bi ku juum rek bañ siiwal la waaw ak du topp rek ngir rek lépp loo xam ne jàpp nga ne li ñor daal mooy loo xam ci lu ñaaw ba ñu ci gars yi saa gars yi dégg ngeen nanga ma sa waay dégg ngeen li ko dara rek saa waay dégg ngeen li ko dara nanga ma rek nga yow loolu dong moo ci yitte loolu ba tey borom ci ko ñu def di ko def boo tax siine maa yëpp du mu ne sa yaat lépp loo xamee lu ñaaw la yow da nga koy rafetal loolu laa sabitu moo zanna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayra wa qaalu haazaa ifkun mubiin boo diggee sa mbokkum jullit ñu wax ko wax ju ñaaw yow dàq loolu ne loolu amut boo demee ba nga xam ne am na nga leen tëyu ko waaw neen amut boo demee ba wóor dafa am nga loolu tëyu ko de njuumte la ci moom waaye loolu xawma ko ci moom waaye koo xamee lu ñu wax nga ne attan na koo def de mooma de fekkee mu ko daal wóor ni moo ko def di seet loo xam ne xamu ci dara seede du suur te dafa am benn waay boo xamee ndeysaan seede neen lu dul neen dafa garaaw dafa am benn waay boo xamee ni dafa génn ci kaso bi dañ ko dafa am juróom-ñaar fukki at dafa am fanweeri at ñu dañ ko ci kaso ñeent fukki at muy juróom-ñaar fukki at ci Égypte mu génn di dox ba mu yàgg fekk mbooloo mu leen mbooloo yi mu ne dee leen moytu seede du suur seede neen ñu naa mooy leen man mii day yàlla xam na ne du tëj nañ ma ko si ñeent fukki at te nit moo seede ci ma dul dëgg rek ñu tëj ma si ñeent fukki at te ñi ñu jàpp nañu du dara te lu mat a bàyyi xel warti maasul maasira mooy nit ki bu fi kenn foo toll yow bu defee dara sax yow jàpp ni tey ku mooy li ma leen waxoon xoolal fii ne boo demoon ci tubaab yi surtout lu mel ni Italie da ngay gis tubaab boo xëy maanaam yaa koy gaañ yow yaa koy gaañ de mooy la uskuusa mu ne baal ma te yow yaa ko gaañ au lieu que nga di ko wax baal ma moom moo naa la baal ma xam nga loolu lu am solo la waxti maalul azar